mbokk yi ñun jullit ñi ñu ngi woote gëm yàlla, ñun jullit ñi ñu ngi woote xam lépp mbokk yi. waaye xoolal mbokk yi ñun dañ yaakaar ne yàlla fii rek la am xanaa. mbokk yi jant boo leen di gis ni mbokk yi moo ëpp àdduna bu nekk ni mbokk yi. te ñaata jant ñoo nekk ci kaw, biddiw yooyu seen nii yëpp ci kaw ñoo toll nañ ni jant bi suñ ko ëpp mbokk yi. te suñu àdduna bi rek bii soo doon xayma di jël suñu àdduna bi lu toll ci 1.6 million àdduna xëj na ci benn jant mbokk yi. waaw léegi jant yooyu noonu ci biir kana xam ñaata àdduna moo nekk ci biir foofu te ñun benn jant rek moo ñu tiim. te biddiw yooyu gis nii ci asamaan yépp mbokk yi ci kaw ñoo ëpp àdduna bi. waa léegi mbokk yi yow ñu ne soo doon dem ci juróom-ñaari asamaan luñ ci jàng mooy lan yow suñ te heure doomi aadama soo ko doon xayma mooy soo doon daw 1000 kilomètres di daw par minute 1000 kilomètres di ko daw par minute yow dina la jël 500 years pour nga egg ci benn asamaan ci kaw 500 years mbokk yi. benn yées rek yow est-ce que ndax sa jëmm ji na ko mën a dund du ko mën a dund mbokk yi. waaw lu tax ñu foog ne ñun yàlla fii rek la am, lu tax ñu foog ne ñun yàlla lii rek la am. yàlla am na leneen lu dul lii mbokk yi. àdduna buñ nekk tey mun nañu jékki-jékki rek suñ aat buñ nekk nii mu yàqu. nu moo yàqoo mooy mun naa màbba mbokk yi. waaw su boobaa nag dinañ foog ne àdduna baa tukkiwut àdduna bi tukkiwut damul fenn suñu aat buñ nekk mooy yàqu jotewul ak yeneen place yi dara jotewuñ. mbokk yi nañ gestu nañ xam lan mooy àdduna ngir fii yàlla daf ñu fi wàcce ne ñu jàngaleen loolu la njëkk a baat boobu la njëkk a wax yonent bi ne ko ikra yaa Muhammad. ikra mooy jàngal. nañ jàng mbokk yi nañ xam àdduna bi naka la tëree nañ xam suñ ko jàngee rek dinañ xam lu bari si suñ bopp mbokk yi. kon lu am solo la mbokk yi. nañ liggéey moo yore àdduna. nañ di gëstu di xalaat te bàyyi xalaat loo xam ne wala di wax loo xam ne yow fekkeewuloo xamuloo yow da nga dégg rek ñu naan la bési yow nga xiyam kañ la ñun si mujjanteeli àdduna. ban mujjanteeli àdduna lañ nekk ban mujjanteeli àdduna ban. mbokk yi nañ bàyyi fo nañ di xalaat suñ jaamu yàlla mun a sell. lu am solo la mbokk yi moo taxoon ñu ne tey xaaral ñu ñëw ak waxtaan woowu nga xam ne guddul waaye waxtaan bu am solo la te nañ ko dégloo xel mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.